أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الأمجد والآل وصحبه وكل مقتدي. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara comme ni ngeen ko xamee ñu ñëw tey ci xalqa salisa bi muy ñetteelu émission bi ci téere bi ñuy wax al manzuma saadiya. tey nag ñu war a tàmbalee ci bayti bi muy wax ne wa kullu mahzurin maa darura bi qadri ma taxtaajuhu darura. mu ne lépp loo xam ne dafa araamoon waaye l'islam dafa la ko may permettre la ko ndax da nga nekk ci darura maanaam da nga tënku ba nga xam ne boo ko defee na la ko l'islam waxee dana la lor. nee na waaye itam la ca darura ba soxla rek ca ngay yem. par exemple medd mi ma waxoon ne l'islam dafa la koy may nga lekk ci su fekkente ne da nga xiif ba nara loru tey jii soo tàmbali woon medd mi soo gisee lekk goo xam ne du medd ci saasa da ngay bàyyi medd ma. mi ngi mel ne su fekkonte ne dañ laa may nga bañ a woor ndax feebar boo xam ne jàppoon nga ne xëy na du wér ci sa àdduna nga xëy feebar ba wér da ngay daal di tàmbaliwaat woor ndax foofu darura ba foofu la yem. moo tax kon mu ne wa kullu mahzurin maa darura tam bi qadri ma taxtaajuhu darura. mu ne tamit bokk na ci xawaa'idi sharia wa tarji'u al ahkaamu lil yaqiini fala yudilu shakku lil yaqini. nee na atte yi nag day dellu ca certitude ba maanaam ca yaqin ba ndax nee na sikki sàkka du dàq yaqin mukk. par exemple su fekkonte ne tey jii da nga tuuroon ndox nga toog ba yàgg julli jot ngay sikki sàkk ndax bi nga tuuree ndox ba noppi jàpp nga wala jàppoo te tuur ndox gi moom leer na la bu boobaa ca yaqin ba ngay basé wu muy lan tuuroon naa ndox ndax leer na la. jàpp nag jàpp ma comme yaa ngi koy sikki sàkk da ngay dem jàppiwaat ndax sikki sàkk du dàq yaqin. moo tax mu ne wa tarji'u al ahkaamu lil yaqini fala yadilu shakku lil yaqini. mun tamit bokkaan na ci xawaa'idu shar'a wal aslu fi miyaahina tahaara wal ardi wa thiyaabi wal xijaara. nee na yii may bëgg a wax seen cosaan laab la ba luy dindi laab ga di ca tàbbi muy sobe. mooy lan ndox ak suuf ak yére yi ak xeer yi yëpp seen cosaan laab la. ndox mboolem ndox mu mën a doon ndoxum teen ak ndoxum taw ak ndoxum géej ak ndoxum dex ak ndoxum forage lu mu mën a doon cosaanam mooy laab. kañ lay laabadi su ca sobe tàbbee nga xam ne moom mooy dindi laab ga. atte boobu ndox am nag moom la yére yi am moom la suuf am moom la xeer am yooyu yëpp seen cosaan laab la. kañ lay bañ a laab mooy su ca najaasa tàbbee muy sobe. mu ne tamit wal aslu fi l abdaa'i wal luxuumi wal nafsi wal amwaali lil maasuumi taxrimuha xatta yaji al xillu fafham hadaaka allahu maa yumal. mu ne tamit bokk na ci xawaa'idi sharia nee na cosaan ci pëy yi ak yàpp yi ak bakkani jàmbur yi ak alali jàmbur yi nee na yooyu yëpp seen cosaan mooy araam dafa araam ba lu koy daganal ñëw ci sharia muy soog a dagan. pëy mi ngi mel ne tey soxna soo xam ne takk goo ko soxna yi nga takkul yëpp ci àdduna dañoo araam ci yow ba li koy daganal di tàbbi mooy ñu fas seen diggante. naka noonu yàpp yi itam soo gisoon tey jii bàyyi ma wala loo xam ne mosoo koo gis li ngay njëkk jàpp mooy lekk ko dafa xaraam da nga ci teey bañ koo lekk ba nga am dalil wala tegtal bu leer ci lislaam ne daganal na ko nga koy soog a mën a lekk. kon seen cosaan ñoom yooyu yëpp araam la woon. naka noonu bakkanu jàmbur it noonu lay araamee ci yow lu dul bi xaqil islaam yi comme li ñuy wax comme ab attikat boo xam ne moom bu fekkente nit dafa rey nit moom moo war a rey kooku dong la rey bakkanu jàmbur di dagan ci moom waaye bakkan yëpp kon day daal di araam. naka noonu alalu jàmbur yëpp dafa araam. kon daal looloo tax mu ne lii di pëy yi lii di yàpp yi lii di bakkan yi lii di alal yi ci boo ko moomut nee na yëpp seen cosaan mooy dafa araam ci yow ba lu koy daganal ñëw ci lislaam mu lay soog a dagan. moo tax mu ne wal aslu fil abdaa'i wal luxuumi wan nafsi wal amwaali lil maasuumi taxrimuha xatta yaji al xillu fafham hadaaka allahu maa yumal. mu ne tamit wal aslu fi aadatina al ibaaxa xatta yaji a saarifu al ibaaxa. mu ne cosaanil suñu aada yi nag ñu aada woo jëfoo muy moom
aada yi ñuy def bis bu nekk ci lekk ak naan ak dox ak tëdd ak taxaw ak toog ak mooy yëpp yi nga xam ne ay aada la yu ñuy def nee na yooyu yëpp nag seen cosaan mooy dafa dagan ba lu ci sharia seppi nag ne dafa aram rek moom moo ci aram moo tax mu ne wal aslu fi aadatina al ibaha cosaan ci suñ aada yi ñu aada woo jëfe dagan mooy cosaanam waaye xatta yi ji asaariful ibaha ba luy dàq dagan googu di ñëw muy lu koy araamal kon lu ci lislaam seppi ne dafa aram rek moom moo ci aram mu ne tamit na nga xam ne bokk na ci xawaid shara muy règle sharia wa laysa mashruan min al umuri gayra alladi fi shar'ina mazkur nee na amul lenn nag loo xam te ni danañ ko yoonal ci mbir yi wala ñu jox ko ab atte lu dul ne sharia moo koy jox atte maanaam lu mu mën a doon amul lenn luñ ci yoonal lu dul li nga xam ne sharia moo ko tudd yoonal ko kon daf laa bëgg a wax ne diine duñ ko jële fenn fu dul ci sharia fu dul ci njàngalem suñu borom subhanahu wa taala ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay joxañam yoonal nag dafa bëri façon ndax am na yoo xam ne alxuraan ci boppam moo ko yoonal nas sarix da cee ñëw wala xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leer nañ waaye am na yoo xam ci ijtihaadul ulama lañ koy yoonale waaye am na yoo xam tam ci xiyaas lañ koy yoonale kon yooyu yëpp ay xeeti yoonal la waaye daal na nga xam ne kenn amul droit toog ba yàgg rek mu yoonal benn mbir daal cay rëdd aw yoonam di fa jaar lu dul ne dafa am cëslaay ci diine dafa am cëslaay ci alquran am cëslaay ci sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam mu waxaat ne tam wasailul umuri kal maqasidi waxkum bi hadha al xukmi li zawaidi nee na mbir mu nekk tamit mbir mu diine yoonal lay yóbboo ca mbir mooma moom mbir ma ñooy yem àtte par exemple julli diine da koo yoonal kon dox jëm ci julli ga tamit ay tiyaaba lay am ndax moom it mooy tax te dañuy wax maa laa yatimul waajib illa bihi fa huwa waajib loo xam te ni bala ngaa def mbir mii faw fa ngay jaar kon foofa ngay jaar tamit maanaam mbir mu war mii bala nga koo def faw foofu ngay jaar kon fa ngay jaar tam day daal di nekk lu war kon bu fekkente ne dañoo wax julli booy dox jëm ci julli ga kon da ngay am tiyaaba ndax mooy wasila bi lay yóbbu ci julli gi waaye tam waxkum bi hadal xukmi li zawaidi naka noonu tam la cay topp tam boo jullee ba noppi moom it day am tiyaaba ndax moom mooy la topp ci julli ga par exemple su fekkente ne dañ ne julli sooy dox jëm ci julli ga ci jàkka ji di julli ji da ngay am tiyaaba ndax mooy wasila ba waaye zawaid yi tam mooy yey dolleeku ci ginnaaw julli ga mooy boo jullee ba pare toog ga ngay toog ak doxaat bi ngay doxaat ba ñibbi sa kër yooyu yëpp ay tiyaaba lay doon tam ndax kon nee na ñooy yem atte moo tax mu ne kon wasailul umuri kal maqasidi yi yóbboo ci mbir yi mook lañuy jubluwaay ba ñooy yem atte waaye tam la cay topp tam ñooy yem atte waxkum bi hadal xukmi li zawaidi wal xataw wal ikraahu wan nisyaanu asqatahu maabuduna arrahmaanu mu ne nag na nga xam ne bokk na ci règle yi sharia tam njuumte alxata wal ikraahu ak luñ la forcé wan nisyaanu ak loo fàtte asqatahu maabuduna arrahmaanu ki nga xam ne moom la ñuy jaaw muy yàlla arrahmaanu yooyu moom wàccel nañu ko nee na du ci topp kenn mooy kon li xadis yu yàlla sallallahu alayhi wasallam di wax ne rufi an ummati alxata wan nisyaan wa ma stukrihu alayhi aw kama xaal mu ne kon teggil nañ sama xeet wi bàkkaarub lu ñu juum loo xam dañoo juum ak lu ñu fàtte ak lu ñu leen forcé yooyu kenn du leen ko topp kon foofu la ñuy yemale suñu xalaqa tey bi ñu ñaan yàlla mu may ñu dégg ak topp lu ci jum ñu sant ko yàlla lu ci dëng ñu xam ne man mii la in uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh